présenter information bi parce que ci dëkk bi malheureusement am na ci ay mbokk yu bëri seen xam-xam demeewul noonu màccul noonu ci mbiru justice donc ñoom lu ñuy dégg wala lu ñuy lire moom la ñuy gëm ma bëggoon dalal seen xel parce que article bu ñu gis ñu ne Barthélémy Dias suñ ko àttee ba daan ko ba mu ñàkk dossier bi day ñàkk mairie de Dakar am leen di ñaan ngir yàlla bu leen catu mairie de Dakar fii moom incha allah du ma fi bouger amul benn justice bu ma fi contredire amul fi benn magistrat bu ma fi contredire amul fi benn spécialiste wala analyste wala journaliste bu ma fi contredire d'abord lu ma bëggoon wax mooy cour suprême du ma àtte cour suprême day gestu lu cour d'appel wax xool est-ce que lu cour d'appel wax est-ce que ñoom aar nañ suma ak yelleef wala est-ce que dañ ko saax-saaxe loolu la cour suprême di gestu cour suprême du àtte Barthélémy Dias moo tax may sàkku ci suma xarit yi suñu militants yi suñu sympathisants yi le 22 décembre na ngeen ma dimbali rek te yàlla tax bu leen ñëw suma kër parce que fas yéene wu ma dem tribunal bu leen dem cour suprême amul solo man le 22 décembre mooy la journée de la ville de Dakar ñu ngi ci foire de Dakar dama fas yéene dem sargal fa artisan yi jaajëfee artisan yi yëkkati artisan yi su ma fa jógee taal suma oto dugg ci àll bi dem fekki Khalifa Sall dem dàqi suñu wërsëg wuti ay parrainage kon nag mbokk yi na ko ñëpp déggee noonu le 22 décembre cour suprême day xool dossier bi xool lan moo jot a xew ci cour d'appel bi lu tax Barthélémy Dias jël loolu indi ko ci ñoom parce que cour suprême maa fa yóbbu suma bopp kenn yóbbuwuma cour suprême maa fa yóbbu suma bopp ne leen luñ ma àttee ci cour d'appel d'accorduma si mais fan nañu mësee gis dëkk kilifa doon maire ñu fal ko mu nekk ci institution état ñu nekkoon ci contexte la troisième mandat ku mu neex nag naagu ku mu neex naa féq wante dama ne démb rek la woon te man fàttewuma ku bëgg a fàtte nag fàtte wante ku fi juum laa wax ba dem taxaw buntu palais mais da ngay dem taxaw buntu palais yóbbu ay gànnaay lu la fay fekk di nga mere ku la deful dara ku fi juum ne yaa ngi dem taxaw buntu préfecture wala buntu gouvernance même ñu may àtte ñoom waa cour suprême ñoo koy àtte dossier bi ku juum ba dem cour suprême ne da ngay wër cour suprême yor ay gànnaay lu la fay fekk yaa tooñ sa bopp man dañ ma fekk ci institution de l'état kenn fekkuma suma kër kenn fekkuma suma tool kenn fekkuma ci mbedd gi dañ ma fekk ci institution de l'état mu am drapeau du Sénégal lu fa xew ñëpp ko gis man dañ ma àtte kenn àttewuma flagrant délit kenn àttewuma en civil dañ ma àtte en pénal lan la loi bi wax loi bi nee na yow yaa dut baaraam ne diw moo def lii kon yow yaa nar a indi les preuves ne lii moo ko def nii la ko defee ak gànnaay bi ci bërëb bi man lu ma def wax naa ko tey maa ngi toog fii mairie de Dakar buntu bi amul katnaar ku mu neex taxaw fii kaas wante dama ne ku fi rep ba da ngay ñëw mairie Dakar comme nu gars yi ñëwoon ci mairie Mermoz Sacré-Cœur ngeen xam ne ni ndaanaan a ngi fi ba léegi parce que mbakken gi yàlla moo ko dénk duma ko fi abale duma ko fi tayle te ku ko bëgg a jël di nga ma wax ban kanam laa la won ba nga may yeb laa wax moo tax ma ne lu ma wax waxoon ko wax ko waxaat ko mooy je me suis défendu légitime défense la preuve cour d'appel dañ ma daan ne ma yow da nga yoroon gànnaay te yoroo woon këyit pour yor gànnaay man leen lu ngeen di wax du dëgg parce que jox naa leen décision cour suprême bu ma jox dëgg ci àtte bu ngeen àtte ak ministre de l'intérieur Ousmane Ngom nekkoon ci dëkk bi bëggoon ma jaay doole ne ma yow amatoo droit yor gànnaay ma ne ko yow da ngay fooy sa xel
yow soo amee gànnaay ma am gànnaay noonu la mbir bi demee ñu dem cour suprême ne Ousmane Ngom amoo dëgg kii kilifa la ci dëkk bi te kii bakkanam mi ngi ci xottu gerte kon nag këyitam da ngeen ko delloo kon nag ngeen ma mën a àttee cour d'appel ngeen da ngeen ni ma daan parce que damaa yor gànnaay te yoruma ci këyit moo tax ma daal di jël décision cour d'appel jël ko yóbbu ko cour suprême bu ci des ñu ne man naa fay njabootu xale boobu te ñàkk bakkanam ma fay leen 20 millions ne ku fi dem léegi Bambilor wala dem Kër Diallo Kër Njaayloo wala dem Sangalkam am ci kër dama ne man su ma noree fay 20 millions képp ku toog Sénégal di chômeur soxlawul ngay mbëkk gaal na nga nekk rek nuñ koy waxati sax nervi suba gars yi jox la 20 millions loolu fan la am bàyyi sa kër jël 15 000 francs pour ñu dal ci kaw nit ki aar boppam ne ay mbokkam taxaw fële nañ leen jox 20 millions balaa may leen di jox 20 millions ma jël 20 millions yooyu jox ko SOS village des enfants wala ma jox ko empire des enfants du ma ko def je ne le ferai pas